assalamu alaykum gaay ñu na leen dal leen ak jamm ñu door xibaar yi way la ta lol abonné leen aimé partager bes kolos bi bu ko défé lu dugul rek ngeen dal ci man di jot dañuy ñëw ci xibaar yi nga xam mo fa wad ci ngor manam ki nga xam ni modi Anderson bi di gardien bu Manchester City ak wa Brésil légui nak tan ñoo daldi xamal ni dafa daldi am plaisir bo xam dal mi ngi ko jëlé won ci match bi nga xam ni moy seen digënté ak ñi di wa Chelsea lolé nak gaay day daldi wonane match bu met la won bo xam dal wa Chelsea seen bakkan lan ci daldi garon tax sax ya leo lui dal di cey am ay blessure yo xam dal ñel na ki di Anderson ban wax ni dal Bento moko dal di remplacer ci fofé nga xam ni modi ci Brésil ndax lañ ko dal di retirer waye nak ki di Thiago Silva di mbokum brésilien mom nak dal di ne yëkëti ay cadeau wax ci nek gi nga xam ni nekkon nako fofé ci Paris Saint-Germain mom nak dafa dal di xam la ni Allah mo saf ko ma ci ko xam tax na sax mu wax ni Paris Saint-Germain bobu gaay mune bam fay nek Paris dal mom lim ci dal di xamle moy bu doxé ben djégu tay dal day dal di suba mu delu wat melni kuy arrière lolu nak moy mu kuy daw melni kuy arrière fa nga jëm dal di nga fa yéxa ak lolu la ki di Thiago Silva dal di xey xamle dal di nay xamle tamit ki di Neymar Junior mi nga xamne nekkon na fofé ci Paris Saint-Germain Neymar dal mom mo suuta bëgg joggé fofu ci Paris Saint-Germain tayit bëgg ñepp dal moy déssone fofé ci Paris manam dal di fay jël di Ligue de Champions loolu la dal Thiago Silva dal di xey xamné kon dal Neymar Junior bu ngeen xolé bëgg na fa dess bëgg na fa tok ay at yu bëré woné bopam way nak ma loolu lepp nak li aw yaramam may ko ko ndax Neymar ay blessure bari wonna bu football ci at mi manam ñaari wër la ci football teud li ci dess lepp wala football ñetti wër teud li ci dess lepp kon lool lepp taxna dal ba wa Paris Saint-Germain jël ko sax saxé ko mujj ko sulux mu dal dem fofé nga xam modi ci Arabie Saoudie légui nak ki di Reece James gaay Pep Guardiola mom da ko daldi bëgg dé da ko bëgg jël yobbu ko fofé nga xam modi ci Manchester City mo and ak Corinthians nga daldi doxal bu ko défé mu nekk ci ki nga xam moy flanc gauche bi mu nekké wala flanc droit bi mu nekké man fay bëreng lu am solo lool dal la yéné kay daldi wala xibaar kiit xibaar xam né tay jilé ndax ñi ngi wajjal ki nga xam dal moy Walker ko remplacer lolou lañ bëgg gaay wala lolou lañ bëgg ndax ki nga xam modi Walker bu ngeen xolé gaay dafa am li di 33 ans manam fanwer at ak ñett am na ko pare doxof kon dal gaay man na mom magla taxna sax ñu bëgg ko dal di remplacer ko andi ki nga xamne modi Reece James wala gaay bu fekke tamit ki nga xamanteni ci mo di Marcelino mom nak nekkon fi course bu Marseille xeyen xey dal di tekki ay kakam mom na gaay dañu dal di xamal ni Villarreal dal dina koy dal di khatimal ab contrat mu war fa nek ba 2026 mom mi di Marcelino ginaaw bi nga xamne nekkon na fo nak at yag ñu gëron fo way nak delu wat na fo fele wara dal di doxal ba atum 2026 budé ki nga xamné mo di nak Victor Osimhen ñom nak dañu dal di wax né mom Victor Osimhen nak dañ ko dal di laaj ñuko yow Victor Osimhen yow da nga dal di takkon say bagage pour bëgg jëgëm ci mercato été bi ñu wërsu mu leen loolu mësul am man mësuma bëgg joggé fi nga xam mo di Napoli ndax Napoli dama ko bëgg Napoli dama ko bëgg lool mi sama équipe la sama club la tamit waye nak ñi di Arab Saoudi indi len fay over yo xamne xaliss bi ñu gagne bu xam neexul won gennaw neexul resoté lepp def nan nako defar nako ñaar yo way tiw dama dal di bëgg ni man damay dess ci li nga xam moy au niveau bi dess fofu ci Europe football ba ci kanam lool moy sama préfère ñu ne ko nak ndax da nga am ñaa ay équipe yo xamne équipe préfère fi ci Premier League mu ngi amuma fa ben équipe préfère bo xam ma nga lay tek bet fiñ tolé way nak amna ñaari moy amna ñaari moy gaay loolu ki nga xam modi Victor Osimhen wax amna ñaari moy benn bi moy Chelsea la benn bi tamit moy Manchester United la loolu nak gaay dafa am lu muy nuru dafa am tamit lu muy junju loolu wax ju yegg dofa ko mom ñaari moy benn bi Chelsea benn bi Manchester United kon loolu ñaari moy lan la koy doye kon dessa moy
amna fumu fak dal ni fofu la dal di bëgg jëm budé wa Manchester United ñom nak yokkar nañ ci xarmé karaw ndax ginaaw bu amé ay blessures yu bari diko soxale ak di am ay jafé ki nga xamni moy Eriksen momit dal di né bam mom tamit manam tuddati nga amati ap blessure dolli wat ko ci ñi amone ay blessures lool lepp dal dina tax ba mom sax dina tok lu tolok wer lan wax ni du dugat ci ap terre bolé ko ak onlande mi nga xamne amone blessure bo xam momit dina ko tudd wer kon lool lepp dal ay jafé jafé la yo xamne mi ngi dal di dal ci ndodum ñi di wa Manchester United budé sunu gaynde ñom nak ñew non tay ji ba door seen entraînement bu jëk tay ji fofé ca Estadu Abdoulaye Wad bo bëlé ci gymnase kon nak loolu daal day daal di wane ni gaynde daal kon fi ñi para nan ci digënt ak ñi di Soudan ak ñi di Togo match bu jëk bi nak ñu nak Soudan la ñu war ko daal di footballé fi ci Estadu Abdoulaye Wad bi banen bi ci dess ñu nak togo la kon lool lepp dal gaay amna ñu ñew bu way dess na ci ñewat ci yenen xibar leral len ñi tew ak ñi tewut way en tout cas amna ñu ñew fi tay ñu wacc ci rew mi tay def na ci en séance d'entraînement bu jëk jëm ci loolu nga xam moy match bi ñu wara football contre Soudan ak bi nga xam moy contre Togo wala gaay lool mo fi gën fess ci ay xibar ba ci kanam ak yenen xibar